asalaamaaleykum gars yi na ngeen def maa ngi leen di nuyu di leen ziar di leen fàttali yéen ak seen canal Galsen Tube la chaîne des youtubeurs ci seen programme comment gagner de l'argent sur YouTube naka la ñuy gagner xaalis ci YouTube vidéo yi ki leen koy defal di Pape Mor Lo ñu leen koy defal en wolof. vidéo tey bi nag comme ni ngeen ko xamee reprise am na ñu waroon def nag dinañ ko def incha allah waaw peut-être xëy na suba waaw mais comme dañoo décider reprendre top secret lundi yi ñu doon def voilà léegi moo tax lundi oblige tey la lundi ñu ko démarrer top secret lundi. top secret lundi tey nag day ñëw ci chaîne bi nga xam ne mooy Live Buzz avant ñu ñëw ci chaîne bi nga xam ne Live Buzz nag dinañ leen wax ni ñi seetaan vidéo bi ba fin bi dina benn tips bu ñu leen jox boo xamante ni dina booster vidéo booy soog a dugal vidéo bu bees dina gaawal yéeg bi waaw loolu nag ñi topp vidéo ba mu jeex ñoom lañ koy xoolaa léegi bu ñu ñëwee ci chaîne bi waaw chaîne bi macha allah am na solo boo xoolee voilà tur bu neex naa jàpp Live Buzz waaw moom kooku wax benn yoon mu jàpp ko te loolu am na solo turu chaîne waaye du obligation parce que tamit booy def chaîne YouTube mun nga tur bi nga ko bëgg a tuddee nga koy tuddee su fekkee nag léegi nag da nga si am yeneen objectif si wàllu communication marketing ak yeneen affaire mën nga wër nag tur boo xam ne peut-être day neex a jàpp nit ñi dañ koy wër wala et cetera voilà mais bu may ubbi sama chaîne pour sama bopp man Pape Mor Lo laa tudd du ma dem di ko def Samba Ndiaye ndax Samba Ndiaye moo gën a neex a jàpp Pape Mor Lo non sama tur laa koy tuddee loolu tam ñu xam ko mais bu dee nag da ngay def loo xam dafa dugg ci côté marketing ak visibilité bu boobaa mën ngaa jël sa temps que choisir tur boo xam ni day neex a jàpp ba pare day nekk loo xam ne nit ñi bu ñuy wër pour mu ciy génn day yomb voilà comme affaire buzz boo xoolee lu baax ci chaîne YouTube la chaîne yi nga xam dañuy def ci wàllum information ak actualité voilà moo tax boo xoolee chaîne bi Live Buzz la tudd voilà am na solo macha allah def na logo bu rafet bu ñëwee ci kaw bannière bi waaw rafet na def na bannière parce que dafa am solo trop chaîne YouTube da ngay def bannière même bu fekkee ni ubbi nga chaîne YouTube bi te munoo def bannière ba rafet wala bannière bi nga bëgg amagoo ko utal benn image nga bind fa turu chaîne bi nga def ko ci kaw waaw su fekkee sax mën nga tam nga def sa numéro téléphone am na solo parce que numéro téléphone dafa am solo trop ci chaîne YouTube parce que en cas suñu la soxlaa mën laa contacter wala nga def ci email mais am na ñoo xam ne da ngay dugg seen chaîne bi benn moyen de contact du si nekk su dee sa numéro principal bëggoo ko si def nga benn numéro boo xam ne spécialement pour loolu la voilà am na ñoom seen numéro dañuy peut-être duñ bëgg kenn xam ko moom chaîne bi ñuy daw lool ba duñ ci def seen numéro boobaa mën nga benn numéro boo xam ne da nga koy uniquement pour loolu def ko ci parce que bu nit mën na la contacter pour ay raisons commerciales bëgg nga defal ko publicité wala bëgg def partenariat ak yow wala nga am loo seen loo jël yëfu jàmbur wala dara borom bañ laa envoyé réclamation bëgg laa contacter waaw loolu dafa mat di sóoraale am na solo trop boo xoolee borom chaîne bi def na logo boo xam ne rafet na def na bannière boo xam ne tam rafet na voilà style Dakar Buzz la sax boo seetee voilà boo xoolee ni ñu ko tëggee comme style Dakar Buzz def na ay icône wax na ci yi muy yëngatu tënk na ko fii politique santé économie sport ak fait de société voilà def numéro téléphone am voilà léegi bu ñu wàccee ci suuf ci premier onglet bi muy accueil waaw boo xoolee accueil toujours comme YouTube show di indi mooy ñëw ci kaw def na vidéo mise en ligne mooy yenn vidéo yoo xam nit ki dugal na ko vidéo populaire yooyu moom ay playlist YouTube programmé la yeneen playlist boppam di nga def na ri wàllum religion wàllum kawteef bu mooy buzz rek voilà ak diffusion en direct voilà waaw accueil daal def na ci ay vidéo te lii tam dafa am solo sa accueil chaîne espace bu ñu la defal la pour ngay defal promotion sa chaîne am na ñoom nag duñ ko utiliser voilà daanaka boo duggee benn ligne vidéo bii nga fiy gis muy vidéo en ligne mooy vidéo yi nit ki mujjee dugal kese benn bande bi moo fi nekk waaw du espace bi yëpp ñu bëri dañ koy bàyyi mu fi duñ fi utiliser dara te espace la bu ñu la jox pour nga def promotion li nga xamante ne boobu mooy sa chaîne da nga koy utiliser soo ko utiliser da nga mi ngi mel ni tableau publicitaire bu ñu la tegal ci tali ne la fayoo dara ñëwal taf fi sa publicité nga bàyyi ko noonu di ko wàcc noonu da la mel voilà ngeen xamee ko noonu nag voilà moo tax da nga koy utiliser le maximum possible nombre playlist soo ko mënee sax nga def playlist yu bari ba chargé ko ba nombre yi la YouTube may yëpp ba mu sës waaw loolu dam am na solo waaw ñun noonu lañ def ci Galsen Tube bi bu ñu ñëwee deuxième onglet bi vidéo moom mooy vidéo yi ñooy listé comme ni nga xamante ni waa noonu la leen waaj a dugalee su dee nag da nga bëgg xool vidéo yi ëpp vie mun nga ñëw toujours vidéo populaire waaw am na benn kii bu mu doon def ñetti trait parce que YouTube da nga ñu bàyyi xel fan yi dañoo nekk ci ay modification design site bi waaw ci application bi ak ci site web bi temps yi ay modification yu bari lañ nekk di def waaw léegi moom si noir blanc bi lañ jël la amee ni voilà wala boo gris noir wala noir blanc waaw bu mu ci mënti doon style boobu lañ bëgg a tëggee site bi dafa mel ni
moo tax bëri nay modification fii doon def 3 traits wala mu def ko fii nga cliquer ko mu soog la indil vidéo mise en ligne wala vidéo récente la lay indil wala vidéo populaire et cetera voilà soo cliquer fii mu indil la vidéo yi ëpp vie waaw yëpp vie chaîne bi mu rangaleel la ko par ordre bi ëpp vie mooy nekk ci kaw bi stop et cetera ba bi gën a tuuti ay vie soo bàyyi par défaut nag biñ mujjee dugal mooy ñëw bi stop am egg ci suuf voilà léegi bu ñëwee borom chaîne bi mi ngi def ay short waaw short am na solo waaw ñu bàyyi ci xel te nag am na solo waaye nag muy bañ nekk ay vidéo jàmbur ñu si bàyyi xel tamit voilà waaw borom am na ay vidéo fii yoo xam ne ay benn yoo xam ne ay copier la mais taxul mu bëri comme bëriwul soo di bëriwul mu ëpp mën na bañ a garaaw voilà ñu bàyyi xel YouTube terewul ku copier 100% waaye lim tere ko xaabaabal ci copier loolu tam ñu koy bàyyi xel léegi nag comme dafa ko tere ku xaabaabal ci copier li gën mooy nga bañ a copier soo ko mënee soo ko mënul sooy demee bay copier tam def ci ay modification soo xamul noo ci def ay modification nga dem dugg ci lu YouTube solution bi muy formation boobu ñu defoon wane ñu def ay modification soo ko mënul ngay copier tuuti di def yow say vidéo yu bari waaw yaakaar naa loolu nag dina ci am benn option boo xam nit ki dina ko mën nag voilà vraiment léegi bu ñëwee fii mu def direct yi nga xam ni dawoon nañ ci seen bi terminé playlist yi mooy yi ngay profiter ab kii ci nu mu tëddee utiliser ko ci li nga xam ne mooy accueil bi mooy playlist yi voilà boo xoolee fii def na 1 2 3 4 5 6 7 playlist moom fi voilà bu ñëwee ci accueil bi ñaata la fi wàccee 1 2 playlist la fi def mu doon na def 7 yëpp fii voilà parce que jox nañ ko espace voilà loolu ñu ngi koy recommander borom mu wàccee playlist yi yokk ko fii ci suuf. léegi bu ñu ñëwee fi onglet communauté tam lu am solo la voilà mi ngi partager communauté voilà noonu la vidéo boo dugal da nga ko war a partager communauté voilà léegi fii tam dina am benn tips bu ñu fi joxe bu ndaw muy lan muy onglet communauté nga fay minimum nga jël lien vidéo bi partager ko communauté mooy minimum lu nit ko war a def bu dugalee vidéo waaye nag soo bëggee li nga partager am vue yu bëri da ngay partager li nga xamante ni moom mooy image mooy ëpp vue ci onglet communauté que vidéo kese loolu ñu bàyyi xel da ngay jël vidéo bi par exemple miniature vidéo bi te itam image bi su nekkee image bu carré moo gën parce que image bu fekkee image bu tibbu comme miniature vidéo la soo ko dugalee genn wàll gi mooy genn wàll gi du génn léegi da ngay image bu carré tënk ci sa vidéo boo tënkee sa vidéo après léegi nag nga jël lien bi def ko ci kaw voilà ci kaw li nga mooy image bi ce qui fait que nag dina bëri visibilité te ku cliquer lien bi dina dem seetaat vidéo bi voilà ñu bàyyi ko xel onglet communauté public poste fi image moo ëpp doole poste fi vidéo directement waaw loolu ñu bàyyi ko xel léegi onglet bi si topp muy chaîne onglet chaîne yi présenté wu leen fii mu benn chaîne bu mu présenté bu ñu ñëwee à propos moo si topp à propos waaw def na fii le roi du buzz actualité politique religion sport économie santé fait de société def numéro téléphone am def membre communauté Galsen Tube waaw communauté Galsen Tube mooy groupe WhatsApp bi ñi fa nekk ñooy def li ñaari seen site seen chaîne YouTube bi muy communauté Galsen Tube voilà ñu ngi leen di ziar waa communauté Galsen Tube yëpp membre yi voilà ci suuf di nga def na tam benn lien boo xoolee chaîne bi ñu ngi ko créé le 14 mai 2020 loolu mooy li nga xam ne moom moo am ci chaîne bi voilà bu ñu xoolee tam bu ñëwee ci accueil bi ñëw ci vidéo yi wala ñëw vidéo rek directement bu ñu xoolee macha allah vidéo yi mi nga am ay vues bi 10 heures temps la ko dugal ci nga am ne 8000 et quelques vues voilà bu ñu xoolee bi 12 heures de temps la 22000 vues am na ko bi ci nga 92000 vues ci lamb ji la voilà ngeen di moytu lamb yi nag lamb yi moom da leen ci def ay chronique te moytu di dugal lamb yi parce que lamb yi gars yi léegi voilà sponsor yi moo demeetul noonu waaw moo tax mayeetuñu gars yi bàyyeetuñu lamb yi noonu ku mu neex def lu la neex parce que bu njëkk am ne sponsor yi bari na société téléphone yi dugal ay millions yu bari promoteurs yi di am xaalis te sax même buñ doon maye billet sax dañuy am xaalis boobu amuñu soxla ci ay vidéo YouTube waaye léegi nag promoteurs yi waaw fépp la ñu utee xaalis YouTube ak Facebook ak lépp xeebuñ dara loolu gars yi nañ ko bàyyi xel voilà léegi boo xoolee côté vie bi moom macha allah vidéo yi ñi nga am ay vues voilà lenn daal laa fi remarqué loo xam ni borom chaîne bi su ko mënee travailler dina gën a baax muy lan muy vidéo yi dañuy gàtt waaye nag xam nga ko am ay chronique actualité lay def pour mu gudd day xaw a jafe mais su ci mënoon di boole ak wala boog képp tam koo xam da ngay def tibu contenu yi xam nga léeg-léeg benn xew am nga jël temps wax ci pour nga wax ci gudd yooyu loolu dafa am technique gu narration bu ñuy am na chaîne YouTube yu ma gis yoo xam journaliste yi fa nekk dañ koy def benn information par exemple mi ngi mel ni ñu ne alaaw xar mi génn na ci gétt ga dugg na ci daral ga mën nañ koo jël defal la ci vidéo 8 minutes voilà lu tax ma wax 8 minutes exactement parce que à partir de 8 minutes ngay commencer am publicité yu bari ci sa vidéo waaw à partir de 8 minutes ngay commencer gagner xaalis bari ci sa vidéo
vidéo fii ak eggul 8 minutes dafay limité ci monétisation waaw loolu ñu bàyyi ko xel. par exemple tey chaîne bi vidéo yi muy dugal mi ngi nekk à peu près ay 1 minute 2 minutes ay 2 minutes 3 minutes ay yooyu daal voilà ay quelques secondes par exemple bu doon fu muy gagné 50 000 su doon dugal vidéo 8 minutes jëm kaw mën na faa gagné 200 000 wala 150 000 exemple loolu pour mu simple rek ñu bañ fa nekk di détail muy gudd noonu la fu muy gagné 50 000 war na fa mën a gagné minimum 100 wala 150 000 waaw ba 200 sax su doon dugal vidéo 8 minutes jëm kaw voilà noonu lañ ko mën a tënkee waaw loolu dafa am solo ñu bàyyi ko xel. léegi nag comme ni ma wax sànq mën nañ ne xar mi génn ci gétt gi daw na dugg ci daral ba nga ko xam mën na ko ne waaw xar mi bi mu génnee ci gétt génn léegi nag affaire bu doy waar la nit ñi ñu ngi ci nekk di yéemu borom daral bi sax xam naa laaj nañ ko waaye wax ci noonu lañ koy jàppee loolu dama koy da nga koy gis loolu technique la nag quoi technique bu ñuy jàng la benn information boo xam ne benn wax kese la nga xam ne keneen dina ñëw daan ne xar mi génn na ci gétt ga dugg na ci daral ba point final kon mbokk yi loolu moo nekkoon xibaar tey ba suba ak jàmm xam loolu mën na diire 10 secondes keneen mën na ñëw wax ko def ko 8 minutes te nit ñi duñ bàyyi xel ni xar mi génn ci gétt gi dugg ci daral gi kese la wax waane dina ko waxee façon forme yu bari yu bokkul wax ñambaas si ay affaires yu nekk aux alentours daral bi ñambaas si lu xaw a wër gétt gi wax forme gétt gi maam dina ko jàppalaat li ko waxee noo xamante ni dina fexe ba def ko 8 wala 10 minutes waaw te même information bi mu joxe la keneen joxe loolu nag technique gu chronique bu ñuy jàng la waaw jafe na jafewul mais parce que jàng mën ko technique la rek dañ koy jàng la comprendre ñi bëgg a def ci tibbu chaîne yi ñu bàyyi ci xel waaw vidéo yi gàtt yi ba mu ëpp da ngay am vues yu bari mais revenu yi dafay faible ñu koy bàyyi xel voilà léegi waaw vidéo yi mën nañ jàpp sax xool voilà mën nañ jàpp xool bii lu mu ne exemple moo fi Noël pour Sonko non boobu waa Sonko yi mu ko jàppee duñ ci kontaan moo fi Noël pour Sonko moom gars yi lu ci kontaan Sonko dafa bëri ay fans fii waaw lañ ñëw ci Pape Alé Niang bi rek nga xam dinañ ci mën a joxe waale tuuti conseil ñu seetaan vidéo Pape Alé Niang bi lan la si live buzz wax. ca biir yooyalee ndax ki nga xam ne bii mooy Pape Alé Niang moom ci leen ko jàppee moom mooy ay révélation yu doy waar yoo xamante ne bii defoon na ko ci mbirum Adji Sarr ak ki nga xam ne bii mooy Ousmane Sonko ndax ay mbóot yu bari yoo xamante ne bii kii di Pape Alé Niang wuññi woon na ko ca dossier booba bu ñu sukkandikoo ci sunu naataango yi nga xam ne bii mooy Dakar Times ñoom nee nañ jàppul ki nga xam ne bii mooy Pape Alé Niang kese ndax am na benn collectif boo xamante ne bii ñoom ñu ngi wuyoo ci collectif défense prisonnier politique ñoom it dañ leen am ci ñoo xamante bi dañ leen jàppale yóbbu leen fi nga xam ne bi mooy dugg siin ki nga xam ne bi nag mooy Pape Alé Niang ba fi mu toll nii mu ngi ca sécurité urbaine ñi nga xam ne bi ñooy sécurité urbaine nag ñoo ko jàppoon tey ci bëccëg te ñu bari tamit ñu ngi xalaat ne képp koo xamante ne bi def nga yenn révélation yoo xamante ne bi dafa jëm ci mbir moom di nga bokk ci ñi nga xam ne bi ñoom dañuy woolu voilà di nga bokk ci ñi nga xam ne ñoom la ñuy wool waaw li ñu ci amaloon solo mooy xam naa ñu bëgg a lancer fii lancer waale message fii def entre parenthèse bu ndaw rek la ñi nga xamante ne dañuy yëngatu ci ay chronique wala di wax ci actualité wala di wax maanaam xam nga léegi nit ñi tam dañuy jaawale nekkul da nga am chaîne YouTube rek toog sa kër ubbi sa chaîne YouTube bëgg a wax ci actualité rek da ngay nekk journaliste loolu tam gars yi nañ ciy def très attention. te benn affaire am na Pape Alé Niang xam nga mu ngi nii am na lu mu wax woo nañ ko di ko enquête xam nga mën na am sañu arrêté ko mën na am ñu def commande à dépôt yàllaa xam mën na am ñu bàyyi ko mu ñibbi tamit voilà yàllaa xam ci fu muy mujj waaye li ci am solo li ñu bëgg a xam mooy Pape Alé Niang ak lu ci mën di xew question de temps la mais dañ koy bàyyi parce que lu tax Pape Alé Niang maanaam star la waaw siiw ñëpp xam ko kooku duñ ko jàpp rek fàtte ko ci prison de ko fàtte ko fa def commande à dépôt fàtte ko fa 5 ans xam nga loolu du kenn du ko def waaw dañ koy jàpp rek pour voilà comprendre léegi nag man su par contre su fekkoon man maa def lii teg Pape Alé Niang def ñu ñëw jàpp ma dëkk bi sax du ñu ngi jàpp nañ ma mën nañ ma faa def mandat dépôt fàtte ma fa juróomi at wala ñetti at waaw am na ñu ko ñu bari ñu ngi ci kaso bi ñu am affaire bu ñu def leen mandat dépôt fàtte leen fa parce que kenn xamu leen amuñ kenn ku lijjanti seeni mbir su fekkee nag da ngaa mel ni man yow kenn xamu la amul kenn ku lijjanti say mbir nga bëgg di toppandoo ay Pape Alé Niang di toppandoo ay Guy Marius Sagna di toppandoo ay Karim Xurum Xaax
di toppandoo nu mu tuddati ay daam kii mooy waa ji def chronique yi rek syndicaliste bi Dame Mbodj maanaam ñooñu li leen si jigu ci sama classe gi loolu tam gars yi ngeen bàyyi ko xel waaw ñuy def chronique ñëpp ak di wax ci actuel ñuy xam ni ñu siiw ñooñu nga xam ni plateau yëpp lañ leen invité ay Baara Ndiaye mi ak ñeneen li leen jigu la parce que dañ nekk nañ ci réew moo xam ni voilà lii dëgg ñu nekk nañ ci réew moo xam ni atte yi wala justice bi wala yoon bi ni muy dalee ci nit ñu siiw ñi ak borom xaalis yi ak ñi bokk ci famille religieuse kilifa diine yi wala ñi bokk seen famille seen njaboot yi daal justice bi ni muy dalee ci ñooñu ak ni muy dalee ci citoyen lambda comme man nii bokkul soo bokkee ci citoyen lambda yi nag dangay xam sa bopp xam li nga fi ngay yem ak li nga war ak li nga war ta wax parce que wax loo xam ne bu ñu la woowee ne la lii du lu war a génn lu tax nga génn ko an say preuve wala nga accuser benn nit boo xam ñu nga def diffamation ñu woo la ne la lii ana firnde yi nga ne dama koo dégg ak damaa def na bari na ñu mu fi dal loolu am na lu ko gën am na ñoo xamante ni bu ñu leen arrêté seeni kër taxaw bu fekkee da nga nekk di liggéey ci YouTube bi am sa chaîne YouTube mag gérer ko di monétiser di fay ko xaalis yor sa kër nga wax fi loo warul wax ñu arrêté la kër ga taxaw xam nga loolu am na lu ko gën waaw entre parenthèse la nag maanaam di wax loo xam dafa baax trop loolu ñu koy bàyyi xel waaw Pape Alé Niang moom fi mu ne nii mën na wax lu ko neex ak lu fu ñu ko mënti dugal question temps dañ koy bàyyi waaw gars yi bàyyi leen ci xel nag loolu entre parenthèse la mais ñi nekk ci YouTube bi ñëpp di def ci actualité ñu xam ni duñu ay journaliste kenn ku ne am nga droit wax sa xalaat ci liy xew ci réew mi waaye nga xam ci li nga yem di ci wax ci li nga am ay firnde loolu tam ñu bàyyi ko xel voilà parce que kuñ ci jàpp tam te kenn yëgul ni jàpp na ne tam gars yi dañ la fay fàtte mandat dépôt mën nañ la ko am na ñu def mandat dépôt ay 5 ans 6 ans waxuma la ñuy àtte tëj leen 5 ans 6 ans ñoom dañ leen def mandat dépôt 5 ans 6 ans 7 ans ñu ngi fa tëdd di xaar kenn àtteegu leen waaw te loolu nag yaakaar naa am na lu ko gën waaw ñu koy bàyyi xel bu baax a baax loolu alerte bu ñuy def la ci ñi nga am ñëpp dañoo nekk ay youtubeurs yor ay chaînes YouTube di yëngatu ci information ak politique ñuy xam li ñuy wax ak li ñu dul wax parce que dëkk bi justice bi am na nu mu fi tëddee te ni mu fi tëddee arrangé wul ñi nga xamante ni yoruñu dara kenn xamu leen bàyyi leen ko xel voilà. léegi ñu ñëwaat ci live buzz demaat ci chaîne bi léegi mais ba am ñu dem sax am na lu tam lu am solo lu ñu mën a analyse muy lan muy boo xoolee titre yi voilà titre moom dina bind titre yi am solo am na nag lu ñu remarqué bari na titre yoo xam ne day am ay faute voilà gis nañ ko loolu tax bu mënoon di travailler côté boobu dina baax waaw ki moom live buzz ñu ngi koy wax bu mënee travailler ci côté titre yi bi moom titre yi moom macha allah bi te xam nga tax muy titre yi am solo parce que titre boo xoolee ni mu ko tënkee def na urgent après arrestation de Pape Alé Niang Cheikh Bara xam nga daal di def Cheikh Bara Ndiaye def point d'interrogation léegi ñaaraam da ngay soit kii day cliquer parce que day xalaat ni Cheikh Bara Ndiaye am na lu mu ci wax xaaral ma cliquer seetaan keneen cliquer jàpp ni mbaadu Cheikh Bara Ndiaye tam dañ koy waaj a arrêté c'est que fekk phrase bi ni mu ko tëggee macha allah ni mu ko tëggee daal dina tax nit ñi dinañ am pour cliquer te boo cliquer dina la wax ci Pape Alé Niang wan la photo Bara Ndiaye comprendre nga génnul sujet bi quoi intelligemment daal la ko def voilà. te loolu am na solo ñuy bàyyi xel titres yi ak li nga xamante ni style bi ñuy bindee titres yi la voilà léegi bu chaîne YouTube bi ubbeekuwaatee léegi nag am na ay détails yu ñu fi gis yoo xam ne dinañ ko conseiller borom chaîne bi conseiller waale ko ñi nga xam ñëpp dañuy yor chaîne mu ak ci domaine boobu mënti nekk rek voilà soit nga koy bind olofal wala ngay bind français lu mënti nekk mais ñuy bàyyi xel ci fautes yi nekk ci titre vidéo yi voilà. waaw parce que chaîne bi remarqué nañ titre vidéo bari na ay fautes léegi nag xam naa bu fekkee borom peut-être jàngul français arabe la jàng bëgg ko bind français mën na xaw a compliqué tuuti voilà mais lu su mën di nekk su fekkee nit ki mën na ko maanaam koo xam nag moom amoo pexe voilà da ngay bind di nga ko déggee rek nit ñi dinañ mën débrouiller lire ko voilà mais ku am pexe fekkee jàng français ka ngay def bind yu jub su fekkee jàngoo français beneen langue nga jàng français bi maîtrise woo ko soo amee soo bindee titre am ko xam da la koy corriger waaw xoolal la ba xam ni nga ko bindee jub na waaw loolu tam ñu koy bàyyi xel waaw donte yu si bëri moom si wàllu vidéo li ci ëpp solo mooy bu dee fii Sénégal ñu bëri moom na ñoo xam ne titre yi tax duñ ko lire mais miniature bi la ñuy xool parce que miniature bi léeg-léeg ak titre dina tekki li titre bëgg a wax waaw loolu tam am na solo moo tax miniature tam nañ ci bàyyi xel waaw sama classe gi nañ xoolee vidéo bi duñu lire des fois titre bi miniature bi la ñuy xool liñ ci def rek ñu jàpp kon ci lii lay wax cliquer pour seetaan voilà loolu la mais tam titre bi am na solo tam ñu koy tenir compte loolu tam am na solo loolu lañ bëggoon a wax foofu léegi nag ñu ñëw ci li nga xam ne moo tax ñu def vidéo bi muy
koo xamante ni façon vidéo yi bëgg nga ko def am ñaata nga ci mën a am ci monétisation à peu près. léegi nag bala ñuy dem ci loolu dinañ wax tamit maanaam chaîne chronique la mooy borom chaîne bi lépp loo xam dafa nekk ci actualité day ñëw mu def ci chronique gu boppam jël ay photos montage waa dugal loolu nag soo ko bëggee def c'est simple da ngay am rek mun nga ko defee téléphone mun nga ko defee ordinateur waaw il suffit nga bu dee téléphone da ngay activer sa enregistrement xool li nga xam ne actualité boo bëgg a wax la nga wax ci sa chronique soo paree audio boobu nga am application ba mooy application montage ci sa téléphone nga def montage yi image yi nga xam ne moom nga soxla pour def ci montage nga dem wëri ko Google jël image yi nga xam ne mooy illustré bu ko defee ci montage bi nag da ngay fexe ba sooy wax li ngay wax image yi génn di ànd ak li ngay wax loolu mooy montage boobu dina baax. waaw sooy wax dara nga ne comme Pape Alé Niang nangam photo Pape Alé Niang ñëw soo paree nga ne waaw nangam waxaat beneen affaire léegi su fekkee nag li nga wax yëpp ci Pape Alé Niang rek nga ko wax exemple la quoi voilà parce que moo nekk actualité si Pape Alé Niang nga wax da ngay jël photom yu bari sooy wax photo yi di défiler di dem wala ñuy dem gauche dem droite wala muy zoomer di dézoomer kam ni dina am mouvement parce que boo jëlee audio bi rek jël benn photo teg ko rek voilà comme ñuy sama classe gi bëgg lu yomb jël photo bi rek teg ko jël rek daal audio bi wax loolu day statique loolu ci côté monétisation am na tuuti lu muy wàññi ci monétisation moo jëlee benn image rek teg ko def sa chronique kese am na lu muy wàññi léegi nag pour nga créer effet vidéo da ngay def ay mouvement photo yi dañuy défiler bii di dem bii di ñëw wala photo yi di déplacer wu wala photo yi di zoomer di dézoomer comprendre ko voilà maintenant daal ci montage bi ngay jouer ba créer effet vidéo ci li nga xam mooy photo yi nga télécharger Google su ko defee boo paree après nga defal ko ba mu nice mun nga ci def tam son bu ndaw ci suuf rek pour neexal ko mais bu dee ci cas yooyu son yi soxlu muy xumb parce que xumbe day gêner ñuy déglu voilà soo ko mënta régler ba du xumb nga bañ ko see def waaw soo ko teg nag son boo xam ne ci suuf dina illustrer tuuti li ngay wax xaw koo neexal ma musique ambiance dina ci baax tamit mais mu bañ a gêner ñiy déglu nag surtout parce que ñiy déglu chronique bi ngay def moo leen amal importance voilà ko defee après nga def li nga xamante ni moom mooy sa miniature defar sa titre dem uti ay mots clés yoo xamante ni maanaam ci sujet bi la bu doon tey ci Pape Alé Niang bi tey da ngay dem tàppe ci YouTube wër Pape Alé Niang nangam li mu la indi lépp ci ay Pape Alé Niang nangam Pape Alé Niang lii Pape Alé Niang dossier tel nga jël yooyu yëpp nga dugal ko ci li nga xam moom mooy fi mots clés yi di nekk voilà nga jëlaat tam yeneen tag yoo xam ni dafa wala ay titre vidéo nga tàppe ci YouTube ba léegi tamit mun nga tàppe fii Pape Alé Niang arrestation Pape Alé Niang nga xool par exemple tey vidéo yi nga xamante ni ñoo si gën a am solo mots clés yi ñu utiliser nga jël même mots clés yi nga def ko après ci sa description wala ci sa fi nga xam ne ay tag fa lay nekk loolu tam dafay tax ñeneen bu ñuy rechercher ci lu jëm ci arrestation Pape Alé Niang wala audition Pape Alé Niang fekk yow def nga ci vidéo sa vidéo mën a bokk ci vidéo yi feeñ parce que nit ñi lu nekk actualité rek nit ñi bu ñu koy dégg di ko dégg dañuy daw di tàppe di rechercher pour am ci information suñu tàppee yow nga mën a bokk ci ñiy feeñ alors c'est très important ñu bàyyi ko xel voilà. léegi nag ñu dem ci social blade xool live buzz moom lan la ñu mën a wax ki nga xamante ni moom waa ñaqu na ci di ci ñaqu ba am abonné yu bëri parce que borom chaîne bi gis nga mi ngi ci nekk ñaqu ci ba am 50,900 abonnés voilà léegi ñu copier titre bi dem social blade bu ñëwee social blade ñu cliquer fii live buzz TV voilà recherché live buzz génn kon dafa mel ni moom dong moo fi tudd live buzz bu amoon yeneen yu bëri yu ko tudd dañuy génn fii voilà ñu cliquer ko buñ ko cliquer ji nga social blade génneel nañu live buzz macha allah dugalagum na 710 vidéo waaw loolu xam nga ne am na solo trop 710 vidéo moom voilà temps bu bëri la jël di monter voilà souscription muy nombre abonnés yi souscripteurs yi 50 000 moom wàññi na fii sax 100 800 la def nombre total vie dëkk bi Sénégal tibu chaîne bi marqué wu ko mai 2020 lañ ko créé voilà. léegi bu ñu wàccee fii li nga xamante ni mooy monétisation bi lu mu ñu defal maanaam mais nag toujours ñu bàyyi xel monétisation bi estimation la maanaam social blade day estimer par rapport ak nombre vues yi nga am mu wax la maanaam revenu faible yi su faible ba faible nangam di nga ko mën a gagné su baree ba bare nangam loolu lu muy tekki xam naa wax nañ ko lu bari ci ay vidéo mais toujours dañ koy di expliquer waat pour koo xam ni ci vidéo bii dong la tombé seetaanul yeneen top secret yi mu mën a xam. mooy maanaam su fekkee nit ki dafa am chaîne YouTube bi ñi koy suivre ñëpp wala ñi ëpp ñi gën a bëri ci ñi koy suivre wala boog ñëpp ñi koy suivre waaw ñi ëpp ak waaw loolu de olof yi xaw a jaxasoo la ñëpp ñi koy suivre xam nga yaa ngi wax tout le monde wala ñi ëpp mooy ñi gën a bëri voilà ñëpp ñi koy suivre wala ñi gën a bëri ci ñi koy suivre par exemple dañoo nekk Sénégal revenu monétisation yi dafa xaw a faible kon mën na gagner maanaam par weer gis nga 471 di nga li nga xam ne moom mooy dollar voilà comprendre nga léegi nag su fekkoon ne par exemple tey léegi
maanaam moom chaîne bi dafa nekk chaîne boo xam li muy dugal dafa concerne ay américains foofu revenu monétisation yi dafa élevé dafa kawe par exemple chaîne bi mën na gagner 7000 li nga xam ne moom mooy $500 par weer voilà comprendre nga léegi nag estimation la parce que fii dafay basé wu ci li nga xamante ni gis nga bu ñu tegee fii dafay basé wu 0,25 bu ñu defee ni yaa ngi gis si bind bu noir bi foofu ma def carré bu rouge bi yéen lu mu fa def 0,25 muy lan cents la maanaam 25 cents muy 25 centimes boobu si dollar léegi nag fii Sénégal am na yoo xam ne ay 0,10 la ñuy gagné ak par exemple 18 0,14 15 yooyu voilà 0,25 sax am na yoo xam ne egsi wuñ ci fii Sénégal waaw te loolu am na chaîne yu bëri yu ma dugg gis ko ñu nekk chaîne Sénégal revenu yi ñuy gagné du egg sax 0,25 te moom mi ngi départ 0,5 parce que dafa jàpp revenu yu faible yi foofu la war a départ waaye am na ñoo xam ne sax egguñu fii ñu ngi 0,10 su nekkee nit ki dafa nekk 0,10 0,15 par exemple tey soo amoon chaîne boo xam teg comme live buzz la mais ngay dugal ay vidéo say sa monétisation bi ngay am revenu par 1000 yi ngay gagné par exemple nekk 1000 vues yu ne nga ci am 0,15 cents comprendre nga du egg si 471 waaw moo tax li nga estimation mi ngi basé wu su fekkee chaîne bi dina am 25 centimes dina gagné lii su fekkee chaîne bi dina gagné nag dina dem ba $4 dina gagné lii am na chaîne yoo xam ne dañuy ëpp 1000 vues dañuy ëpp $4 am na chaîne yu dem ba $8 comprendre am yu dem ba $9 am yu dem ba am na sax yu mag a mag a mën nañ dem ba $15 ça dépend yooyu ay thématique spéciale la nag voilà ay thématique spéciale yoo xam dañuy wax ci mbirum xaalis yooyu foofu lay léegi-léeg xaalis bi di ëpp voilà mais am na ñu bëri ñuy dem bu dee Europe wala États-Unis moom pour nga am fa $4 moom du problème waaw du problème moo tax mu def fii $4 boo gisee bu ñu tegee fii $4 yi mu def parce que foofu am fa $4 jafewul booy def monétisation su fekkee $4 la egg di chaîne bi dina mën a gagné li nga xamante ni moom mooy $7000 par weer comprendre que voilà loolu mooy estimation bi kon lu muy teg mooy tibu chaîne la boo xam ni ku ko def jël ko au sérieux mun nga cee am minimum daal salaire boo xamante ni di nga ci mën a faj say soxla loolu moo ci ëpp importance li ci ëpp importance mooy nga nekk youtubeur am ci YouTube bi salaire boo xamante ni mën nga ci maanaam faj say soxla léegi nag développer sa chaîne après xool nag ban marketing nga bu ko wër nga mën a orienté wu selon type chaîne yi parce que chaîne information ak buzz yeeg yooyu inconvénient bi mu am mooy mënoo see développer business waaw li nga mën rek mooy def vidéo monétiser YouTube ak ay nit fay la pour nga defal leen publicité waaw nit fay la vidéo am dafa bëgg mu am vie mu jox la nga dugal ko sa chaîne wala nit fay la pour nga ñëw defal ko reportage yooyu yëpp côté boobu mën na am weccet voilà ñu yor seenu buzz yu ak information yu mag yi dañuy exploiter côté boobu voilà suñ mënee di démarcher ñoo xam ne ay comme par exemple fi nga nekk marché bu mag bi la gën a jege ngay dem di démarcher comme commerçant yi demander leen mun nga leen defal promotion xam naa su ma nee commerçant la waxuma jaay ceeb ak diwlin ñooñu moom dañ fay benn seen YouTube mu leen defal promotion voilà ñi nga xam ne par exemple dañuy jaay ay cosmétique jaay ay yére et cetera jaay ay dàll wala salon de coiffure ñooñu lii dina leen intéresser parce que dañuy bëgg visibilité waaw loolu ñu bàyyi ko xel loolu beneen source de revenu la comme ni ñu la ko wax nag am na chaîne yoo xam nag moom chaîne yoo xam boo ko xasee tëgg rek mun nga am source de revenu yu bëri ci ay Amazon ak yeneen mais façon chaîne information yi bouche à oreille la maanaam da ngay dem ci nit ñi pour ñu jox la publicité wala nit ñi gis nga am nga visibilité ñu jox la publicité voilà loolu mooy li nga xamante ni daal jàngat bu ñu mën a def ci chaîne bi nga xam ne mooy live buzz la xaw na jaxasoo tuuti parce que dañoo gëj a def top secret leen di wala ngeen comprendre ko noonu mais li ci am solo mooy projet bu viable la boo xamante ni mën nga see am salaire bu digne par weer bu nekk voilà te loolu lu am solo la léegi dañuy demaat ci chaîne YouTube bi am na lu ñu leen waxoon dinañ leen ko wax ci fin vidéo bi mu nekk loo xam ne lu am solo la ñu dem ci bu ñu ñëwee cliquer ñëwaat ci YouTube bi dañuy dem suñu chaîne YouTube pour mën leen ko wax loolu mooy lan muy bu ñu ñëwee accueil xaaral ñu wax kii ko fii bu ñu ñëwee accueil vidéo bii nga xam ne mooy vidéo intro waaw lu am solo la te ñu bëri peut-être dañ koy négliger wala duñ ko defee ni ñu ko war a defee voilà ñu ñëw dem YouTube studio YouTube studio ñëw onglet personnalisation bu ñëwee onglet personnalisation voilà yaa ngi gis ni muy lan muy fii YouTube dañuy demander fii ñu def bande annonce de votre chaîne pour les utilisateurs qui ne sont pas abonnés maanaam da ngay jël da ngay choisir benn vidéo ci ay vidéo nga def ko bande annonce lu muy tekk mooy genre publicité la wala promotion waaw loolooy objectif bi pour nga daal def benn vidéo boo xam da nga ko fi bàyyi ku dugg sa chaîne rek après nga chaîne ba ci léeg lay yëngatu daal nga tënk li chaîne bi di yëngatu nekkul nag da ngay def vidéo toog ne non chaîne bi ci léeg lay déedéet mais mën nga def vidéo boo xam ne ku ci dugg rek day illustrer li chaîne bi di yëngatu voilà léegi nag lu nekk la ko nit ñi di am ñoom publicité lañ fay def am ñoo et cetera mais nag ñun liñ ci xalaat mooy
dañoo gis ni dafa efficace parce que testé nañ ko lu bëree bëri remarqué ko muy lan muy boo ko utiliser vidéo bi nga mujjee dugal toujours foo ko dugalee nga ñëw def ko bande annonce ñëw def ko tamit maanaam sélection pour les abonnés voilà vidéo bi nga mujjee dugal toujours nga ñëw def ko ci ñaari section yi loolu dafay tax vidéo bi maanaam dafay am beneen boost bu ko YouTube di boost parce que vidéo yi ngay dugal ci section yi YouTube da leen di boost lu tax parce que YouTube da koy wan sa ay abonnés bu baax a baax beneen bi ñi abonné gul sa chaîne tam bu ñëwee moom la leen di jëkk présenté waaw te li ci ëpp sax day nekk vidéo boo xam day nekk autoplay des fois day dawal boppam sans nit ki cliquer ko moo tax nag vidéo bi nga mujjee dugal toujours nga koy dugal fii baax na trop voilà su dee amoo benn vidéo boo xam ne moom nga def intro bu fixe maanaam bande annonce bu fixe ngay jël toujours sa vidéo bi nga mujjee dugal foo dugalee vidéo bu bees nga ñëw def ko dugal ko bande annonce dugal ko tamit sélection pour les abonnés bàyyi ko fi soo ko fi bàyyee ba heure boo dugalee beneen vidéo bees ñëw remplacer ko voilà loolu efficace la testé nañ ko ci ay chaînes yu bari yu bokkul mais gis nañ ni dafay booster bu baax a baax vidéo waaw bàyyi leen ko xel vidéo bu ni ñu koy defee nag c'est simple boo cliquer fii ñëw personnalisation nga cliquer changer de vidéo voilà mu ngi nii voilà ñu cliquer waat ko nga cliquer changer de vidéo soo cliquer léegi nga ñëw vidéo bi nga bëgg a dugal comme par exemple bi vidéo bi validation la mais defaguñ ko public dañ koy def public après validation mënuñu ko dugal bii lañ mujjee defal xbet moom laa fi defoon sax bii démb laa ko dindi def fii dindi xbet bi def fi voilà nga ñëw dugal ko wala bu dee da ngay dugal vidéo yu bëri tam ba léegi ngay def benn bi fii waaw séddale leen bu dee da ngay dugal ñaari vidéo nga séddale leen soo dugalee yeneen yu bees tam nga séddale leen voilà mais daal vidéo boo fi defee si fii benn vidéo del même vidéo bi defaat ko fii soo leen fi bàyyee lu def 24 heures di nga gis différence bi waaw kenn ku nekk nag mën nga ko tester sa chaîne xool résultat bi mu lay jox après nga defee analyse xool nan nga koy gën a mën a utiliser voilà loolu moo nekk li nga xamante ne mooy vidéo tay bi mu nekkoon top secret ci chaîne bi nga xamante ne moom mooy Live Buzz kon duñ def lu jox leen rendez-vous ba vidéo bii di ñëw incha allah rabbi jërë ngeen jëf